لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. bokki jullit yu tedd yii fi nekk ngir jëmmi yàlla ak nangu dogalu sunu boroom ci li mu defal sëñ Tuubaa ñu di ko bëggee ni ñu koy bëggee ak fuñ mën a bàyyi ko ñooñi ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant. bokki taalibe yi nga xam ne it taalibe murid lañu, waaye kóllëre dox sama digg ak ñoom, waaye duma seen wasila te ñooñu it bari nañ fi lool. ñooñu it maa ngi leen di nuyu di leen gërëm. di jëme kàddu yi nag ci ñi nga xam ne man lañ doxale seen digganteeg sëñ Tuubaa nga xam ne dama sañ a wax ak ñoom ak ku nangoo bokk ci biir. min man yaqbalu nasihata min ak nañu sant yàlla bu baax a baax a baax, ndax lu gën a rëy sunu boroom sàkk la te mënoon laa bañ a sàkk. li ci des itam mooy bi mu la sàkkee mu def la mbindeef ngay nit, mënoon a bokk ci yeneen mbindeefam te defu la ko. bi mu la defee ngay nit it mu mënoon laa def nga weddi ko mbaa nga bokkaale ko. kon bu la defee ngay nit dib jullit wéetal ko, loolu dara mënu ko gën a doonu cant. sunu boroom nag lenn dong la soxla ci jaamam, mooy mu gëm ko wéetal ko. ndax weddi gi moom yàlla nu ci yàlla musal, lam ci digge ñëpp xam nañ ko. bokkaale gi it lam ca wax ku ne xam na ko. waaye nag dëggi alxuraan mooy yaxfiru liman yashaau wa yuazibu man yashaa. lu fi nit ku baax am itam day fekk jëf na lam man, waaye am na loo xam ne sunu borom dane maa ko yoral sama bopp te ki ma neex laa koy def. wa anna al fadla bi yadillahi yutihi man yashaa. alxuraan li muy yaatu yaatu du ngeen fi gis loo xam ne day wax ne su ngeen ko defee am fadlullahi. mu teg ce ne wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yashaa. loolu it amul fenn foo xam ne day wax ne su ngeen ko defee am sama ixtisaas, coobareem la ci wéyee. fadlullahi nag mooy tiraanga yi nga xam ne mooy tiraanga ku ne xam na ko, ay tedd nga lépp a ngi ci biir. waaye li ci ëpp fii la yem ci àddina. wa laqad aatina daawuda minna fadla, waaye daa wax nam ko defee def ne yaa jibalu awwibi maahu wa tayra wa alanna lahu alxadid an imal saabiratin wa qaddir fi sard. mu ne nag waamalu saalihan inni bima taamaluuna basir. wa li suleymaan arriix guduwuha shahrun wa rawaaxuha shahr wa asalna lahu ayna alqitr wa min aljinni man yacmalu bayna yadayhi bi idni rabbi wa man yazig minhum an amrina nudiqhu min azabi sair. yacmaluuna lahu ma yashaau min maxaariba wa tamaasila wa jifaanin kaljawaabi wa quduurin raasiyaat. moo tax mu teg ci ne icmalu ala daawuda shukra waaye wa qalilum min ibaadiya shakur. kon fadlu moom li ci ëpp fii la rahmatu nag te moom day ñëw fii la ëpp ca mbir ma nag di la nekk àllaaxira. moo tax yàlla na nu yàlla dimbali yërëm nu baaxe nu te atte nu ci ak baaxam te bañ noo atte ci suñuy jëf. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne bis bii day bisam, bis bu ngeen fi gis dafa am lu tax. bisub tabaski Seydina Ibrahim moo gént inniya ara fil manaami anniya azbaxuk. kooku yi di doom ju diggal waajuram ne ko ifal ma tu'mar satajiduni insha allah min as-sabirin. sunu boroom nag bi mu gisee ne Ibrahima moom liñ ko digal lay def, mu gis ne doom ji
luñ santaane ci moom nangu na ko moo waral mu jot ko ci am xar looluy Tabaski. Tabaski buñ ko seetloo mbégte rek la ak feet ndax ñaari rakk lañ ciy julli daldi dem ci kër yi rey ay xar doo ko suul doo ko denc da nga koy lekk. moo tax sëñ Tuubaa ci xutbatul iidayni bi mu def te mi ngi ko defee ci ñaareelu atu gànnaaram ma ngi cay wax ne inna haadha al yawma yawmu aklin wa shurbin wa itq li wajhi man jaada bi fatqi ratq loolu daf ne bis bii bisub mbégte la di bisub lekk di bisub naan di bisub moom sa bopp loolu moo tudd feet. kon ama masasin nga xam ne juróomi at la fi nekkaat gannaaw bi ci la wax ne bi ma jaayanteeg sunu boroom lam ko doon jënde fukki fan ak juróom-ñett ci safar saa yu ñëwee ñu nattooma lu gën a metti la ko jëkkoon waaye atum ren mii nag ci lañ ma xamale na ma saa yu ñëwatee dañ lay fay. xasida googu ci la wax ne allahuma ya man ajaabani wa radita anni wa nafaatani wa baarakta li ijaabatan wa ridan wa nafan wa barakatan lam yusbaq ila mithlihi wala yusbaq ila mislihi wa salabta ilaya fi yowmi xatti hada alxatta alqur'ana wa lisaan alarabi wa manaafic addunya wal axirati fihima fa salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi yaa man jacala hadihi alqasidata ahabba ilayka min kulli mawzunin qablaha ca yam def moom sëñ bi foofu allahuma yaa man ajaabani alifa fi nekk wa radita anni ak raala wa nafaatani ak noonu la wa baarakta lii ak baala fekk na li ko waral bi mu wootee ba bis boobu ba mu nar a wax lii dafa am ci taalibe yi ci njaareem ku jógoon dem ba ci àllum njaareem bi di doxantu mu fekk ak lëg gu tëdd di lëg gu rafet ci moom mu daal di koy jàpp bi mu ñëwee mu andi ko ci sëñ bi sëñ bi ne ko xanaa lëg gi de fii ne jaaxle na lool ndax sori nay bokkam nii nag laa meloon ci bi ma nekkee ci loxoy tubaab bi moo tax bi muy sant yàlla nag ci bis boobu mu fab ñeenti araf yooyu tey turi yàlla muy al arnabu da ci ñëw mooy ajaabani wa radita anni wa nafaatani mu daal di wax ne bis bii ci la ma sunu boroom maye lu ma bëgg may ñaan bépp taalibe na ma ci santle yàlla ci di berndeel li ko dale ci gëléem ba ci ganaar wala li ko dale ci ganaar ba ci gëléem wax lam ci wax lépp mu teg ca ne néew ma day moo gën bisub Tabaski waaye yéen moo ko gën ci yéen dafam ko teg xam na ko moo tax ma jëkk leen a nettali ne Tabaski bis la buñ jote woon baay bu dégg ndigalul yàlla ak doom ju dégg ndigalul baay bañ génnee ñu tàmbali siiwal naan Tabaskiwaat sëñ bi di ko woo leen bañ ñëw mu ne leen su ngeen dee wax Tabaskiwaat day nekk bidaatu wala mu mel ne dama sos leneen waaye xaar leen ma jox leen bis dee leen ko wax màggal gi sëñ Tuubaa ko tudde ñii ngi ciy wax jàng ci alxuraan ñii ngi ciy wax lépp luy nuru ak jaamu yàlla waaye bisub iid du bisub ibaadatu bisub aadatu la iid feet la bég ci ak terle ci ak maye ci jàmm moo ci gënal sunu boroom sosaat ci ak jàmm shahru ramadana yàlla da koo digle
fa man shahida minkum shahra falyasum ak lam ca wax kon xanaa day mel ne bisub korite bi ku am positif am yéene ci yàlla man nga ne man de doyaluguma damay woor waaye niñ ko defee farata ci weer wi dañ ne boo wooree bisub korite dafa araam koor dafa araam ci bisu korite ke moo daga noonu ci koor loolu sunu boroom def ciy jublu ne bisub mbég la ak bisub fàttaliku yàlla ak sant su ngeen gisee itam Sëriñ Tuubaa santaanewut lii ci bisub ñibbisi bi mboolem nitug yàlla dale ko ci lislaam sallallahu alayhi wa sallam taarixul islaam yi tàmbaleewut ci milaadu rasul bi yonent bi juddoo tàmbaleewu ci tàmbaleewut ci aamul fatxe mooy bi yonent bi amee li mu bëgg not ñëpp ba yéefar amatul mi ngi ko tàmbalee ci bi mu jaaxlee ba bëgg a rawale lislaam mu jóg jëm Madinatul Munawwara ànd ak Abu Bakrin di defe ne bala ñu àgg ñu jot leen kon bis boobu mooy aamul hijrati mooy bi lislaam néewee doole ba muy gàddaay di dem ci lañ tàmbalee lislaam ci lañ tàmbalee loolu li ko waral mooy nit yàlla yépp bis biñ amee contrat ak yàlla fa la ñuy tàmbalee mbir mi yàlla dogal addina yi dëggal loolu mooy bépp contrat fii mu ne buy am duñ wax ne balaa contrat bay tàmbali mooy bi liggéey bi àggee dañ naan contrat mi ngi dale ci bis bii ñuy signé contrat loolu mooy bi jaam bi amee ak dogu daldi koy seereel borom moo tax màggal du bisub dellu si bisub dem la waaye li muy niru naqar nag mooy bis bi nga xamee ci la ndax man ngaa dem te doo dellu si sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem lu ko ci fekk da ko koo jaral lu ko ci fekk buñ ko dabee faat ba kanam da ko koo jaral bu dellu see mu gën a tijje moo tax nag fi nga xamee ne nag yow nee nga sunu borom de maa ngi jëm ci yow te lu ma ci fekk jaral na ma foofee la sunu borom di tàmbalee moom di la fay loolu tax màggal di bisub Sëriñ Tuubaa itam ngeen di ko fàttali ko te di ko bàyyi xel ndax képp bu fekkee ne taalibe bu ko yaakaar bu ne lala ca ba xam nga ko du gént du lépp duy naxe day lu leer a leer koo xam ne boo jàqee sa xel dem ci boom nga yëg yow ni la yàlla walloo boo tiitee am loo ragalit nga yëg ni la ko yàlla defale ngeen gis itam fépp fu taalibe dem ay nit rek ngeen yore xel waaye booy def loo lamb mu yomb loo dugg am ca tawfeex la la ko may danga ko war a kon Sëriñ Tuubaa moom la ñu am ndax mooy sunu cër ci biir lislaam di cër bu ko mat itam jëfal na sunu borom loo xam ne li war ñëpp di ko def da koo def ni mu ware bu dee ci woy nag mu gàllaat boppam luzum ma la yalzam lahul tazamtu ma alayya yalzamu wa raada li luzuma ma la yalzamu noonu mu ko defee ci woy nga xam ne dafa am noo xam ne kenn dellu ko nit ci woy te jafe lool xasida yim def gannaaw géej gi yëpp ak biir géej gi noonu la ko woye noonu la fa bay ci xeeti lu mu warlul diggam ak boroomam loo xam ne gàlleesi ko ba muy fanweeri mbir ciy defin ak ñett bokk na ca dara du ko mat mu faxas ko lu ak lu metti nee na du jañ lor du ne it nit mukk andi am lay wax du dox di wëcc ay loxoom lu yëngu rëy du gees loolu manees na koo topp di ko topp loolu di ko topp ba muy fanweeri mbir ak ñett dafa jafe moo tax dafa mujj ne yogg rek ndax lu ne nee na du ko def
mu dellu mboolem yi nga xam ne bañ ko yóbbu ci tumuranke ga ci réew yooyu meññeet ya fa am mu gis ko nga xam ne 2 fukki meññeet ak juróom-ñett la mu daal di waatal yàlla de ko benn meññeet du ci dugg sama gimiñ di jënd ab ceeb bar ci loxoy ceeb bar ci loxoom ci ceeb moom lay fa baxalal ko boppam te ay fan la ciy dund loolu kenn tëggu ko moo tax sunu borom ne wa jazaa'u sayyi'atin moom sayyi'atun misluha kuñ tooñ nga fayu sañ nga ko waaye li nga xam ne digalu ko kenn nag waaye bu ko defee nag xam yàllaay kan mooy moo tax ma ne fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala allah jazaa'u ak ajru ak sawaabu wala tuyaaba la koy firee waaye bokkuñ jazaa'u mooy li la yàllay fay ci boo ko jaamoo boo defee lim la digal bàyyi lim la tere waaye fu ne dana ko fa seet loolu moo tudd ak pay loola moo di sooy jënd dara ne ko jaay ma kilo nangam yaa ne kilo mu ne la nangam lay jar foofu dafa bari yuñ fiy lijjanti ndax su la peeseelee lu yées kilo da nga ko naan duma ko jël waaye yow xaalis bi nga koy fayee boo amee dara lu ci ñaaw dala naan sa xaalis bi dañ koy topp di ko topp ba balaa kenn ku ne wàccoog morom ma day jot waaye ba tey baax na mu des nag ajuru mooy li nga xam ne yàlla tegu la ko waaye ginnaaw boo defalee yàlla lim la digal la ma nga man nga def ko ca nga dolli ca nag yéene li yàlla fay nit ab jaamam ci yéene moo tudd al ajru moo tax ma ne fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala allah loolu tegu la ko ndax dala ne bu la neexee fayul waaye boo muñoo nag man yàlla duma la fay ajru laa lay jox ndax dana wa jazaa'u sayyi'atin kon sayyi'atun misluha waaye fa man afa wa aslaha néewut fa jazaa'u def ne fa ajruhu ala allah gis nga ni ajru ëppee jazaa'u sawaabu nag ñëw ëppee leen ñoom ñëpp noonu moo di la la yàllay teg wala sa moroomi jaam di la ko teg nga muñ li yàllay jox nit ab jaamam ci muñ mooy sawaabu wa uusu fi sabili wa qaatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayyi'atihim wa la udxilannahum jannatin tajri min taxtiha al anhar sawaban min indillah moo tax am na fu sëñ Tuubaa di wax ci masalikul jinaan ne ahlul bala laysa lahum miizaanu wa laysa yunsharu lahum diiwaanu bal innahum yusabbu ajruhum lahum sabban bila baxsin gadan bushra lahum kon yett yooyu facab jaam war a jaar ak boroomam dafaa jaar ndigle yëpp da caa def lam man ak lam mënu tere yëpp mu baax jóg nag yaraat boppam loo xam ne kenn yenu ko ko mu am ci jazaaw lam ci am ci ajru lam ci am ci sawaabu lam ci am loolu nag ngeen xam ko ci lii ma leen di bëgg a wax dafa am yoo xam ne mayu sunu borom la mooy sanc ab dëkk mu doon ay njëndi yu rëy Ibrahima la ko sunu borom mas a defal anbiyaaw yëpp dëkk yu noppi woon lañ ni la ca teg mooy nit deretam da koo ñor jur di joxe sëñ Tuubaa ci ëppale ñëpp sallallahu alayhi wa sallam ñoom ci noonu danañ def lu ëpp lañ def kenn mosu ko cee tudde doom sunu borom da koo terale mooy ki gën a ñàkk ci yonent yi inna tasawufa Cheikh Abdul Xaadir Jilaani moo ko ala arkaani ala samaani arkaanu mabnaahu ala samaani tasawuf moom ni mu ko firee mu ne saxal xalili da ngay tabe ne Ibrahima wa rida isxaqa wa sabru ayuba alladi qad faaqa isharatun li zakariya kada gurbatu yaxya suufu muusa fa xuza siyaxatu bnu maryamin wa faqru sayidina almahmudi niama rabbu sëñ Tuubaa wax ne qad axbarat aichatun bintu latiq
رضي عنه الله ما كان رفيق أن عيال المصطفى الهادي البشير لم يشبعوا يومين من خبز الشعير ak ni ko yàlla teral sallallahu alayhi wa sallam boo amee añ ak reer tey boo liggéey du ko am te moo gën ci nit ñi te bañ dëkkee ak moom duñ ko yakkal duñ ko woo duñ ko gaañ ba yut ko te duñ faj fab lañ amit ne ko jëlal ku ci sa kër neex da nga koy woo ne ko kaay kër gi neex na tey moom nag boo amee lu neex da leen di woo jox leen laay ji ñuy wax wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa ba mu bëggee seet ba xam ndax dégg nañ ko daf leen a woo ak guddi jox leen aw ñam benn dagu ndawal mu teg ko ci ku ko daj jalax ko sa moroom ndax sa moroom nga ko gën a yéene ñii lekk ñam booba dogu ndawal ba des sallallahu alayhi wa sallam daal di xam ne kon ñii lim leen di wax xam nañ kon nag bu soobee yàlla ci coobareem Sëñ Tuubaa dikki fii sos fi dëkkam bii mu mel nii nga xam ne Sénégal gannaaw Ndakaaru moo fépp loolu du lépp du gën te manees na ne màgg googu li muy rëy rëy fekke na ko ndax ay doomam fekke nañ mu toll noonu bu fekkee ne dafa jóg ñëpp bàyyi seeni ndey ak seeni baay ak seeni njaboot jóg topp ko ku jur tudde ko ku jur jox ko ku jur jox ko ku jur tudde ko lu ñàkk jox ko te ñàkk nit nag lu metti la ci moom ndax sunu borom bañ na ko ba fu aw ñàkk nit dugg xoolal kooka topp ko moo tax ñàkk yi lu mat a seet fañ koy jëme la loolu lépp kon liggéeyal na yàlla calam man liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko mbëggeel goo xam ne am na fu mu waxee ne dama jaayante ne bu muy bind ba agsi ci turam lu ma ko bindee daa yu ñuul day xonq bu ma waree tudd aw turamit damay warangi ko ba jublu penku soog koo tudd waaye du ma ko tudd jublu ci beneen xibla te du ma ko tudd te aw mam jàpp am bis bi mu nekkee ci nattu bi bu amul daa bu xonq muy def bu bindee ba agsi ci turam mu tëb ko di ko fa ba mujj mu nekk stock bu réeréeré moom fàttali ko ne xanaa fàtte woon naa ne sama deret ji daa xonq mu daal di tàmbali bu agsee ci Muhammadu ne cëpp mu xonq mu bind ko ci sunu borom di seetaan rek ba ca bisub ñaareel ba maam Seex Anta gone yum yónni woon jëndal sëñ bi kayit ak i daa loolu woyof te kenn tegu ko kon nag bu fekkee ne dafay nekk te am leneen lu mat a wax Sëñ Tuubaa mësut na kenn kaay ñëw mësta jóg ne kenn kaay gunge ma mësta wax kenn nit ne ko ñëwal ànd ak man léeg-léeg mu réer ci àllug Tuubaa bi sëñ Muhammadul Moustapha gane na àddina ba Maam Mor Jaara magam tudd ko gisuñu sëñ bi gisuñu sëñ bi ba mu ñëwee fekk ñu tudde ko boppam mu ne ko ku la tudde loo sama doom sa bopp andi leen liir bi mu ñëw mu tudde ko Muhammadul Moustapha moo tax ñuy wax Muhammadul Moustapha sëñ Moodu Moustapha boo nee Moodu sëñ Maam Mor Jaara mi ko tudde boppam la li ko sëñ bi tudde nag mooy kii kon nag bu dee réer ci àll bii ba kenn du ko gis kon mësul ne kenn kaay noonu mësul ne kenn jox ma sottale gi lenn lu ne mooy jóg defal ko boppam te kenn ñemewu ko ba naan ko andi ma defal la ko mooy fab matt yi di ko teg ci fourne bi mooy kos almet taal ci ndax lu ne da koy waxee turu yàlla woo xam ne ataay ji bu ko baxalee bay fab warga wi di danaan wa innaka tibb la tahdi tibbati ila siratin mustaqimin ñaari tibb yooyu lay def ci wargaam bu suukaree ne siratillahi alladi lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi ala ila allahi tasiru l umur loolu ba loola ñi xam sax ne noonu la daa demee bëriwul kon nag looloo waral du nangu kenn defal ko dara
lépp moo ko defal boppam xasaayid yii lim ciy wax ci kiimaan dana am lu ma fi leer ñi ko wër ñëpp wolof lañ jànguñ te arab la koy def su noppee tëj ko ci gaalam kon loolu du propagande waxut wolof day làkk arab la koy bind tëj ko mboolem ñu ko toppoon gisuñu benn baytu xasidaam xasida yi ci mujj la tàmbalee feeñ waaye jëfam lañ gis mu dogu jëm ci yàlla te it ñoom it booba nag loolu lañ bëgg ñu jóg ànd ak moom kenn ku ne ak nam àndeeg yow kenn du tudd nit ci kanam kenn du tudd muy kilifa muy njorondaay yar na leen ba nga xam ne lii ngeen di dégg kenn mësta dégg ñu ne see xeex na ngir lu ñu wax sëñ bërigo bu fees danaan teg saa yoo duggee ci leeral ci xel doomu aadama yi ni toll ni lañ wootee xalaat bu boobaa wax sa xalaat la tudd wax sa xalaat nag gis ngeen ci rajo bi kenn du bokk ak moroomam na muy waxe xalaat sallallahu alayhi wa sallam nee na li fekk nekku leen di wéyee xalaat du ngeen réer waaye saa yu ngeen tàmbalee di wéyam xalaat réer ngeen kon sëñ Tuubaa lim jikkoo woo woon lañ mën a xam lim bind lañ mën a xam waaye kenn ku ne akum sëñ Tuubaam loolu it demewul nañ ko gëm te doyloo ko sallallahu alayhi wa sallam gis ngeen xam ngeen lu tax bi mu ne yàllaa ma yónni ñu gëm ko dañ koo wóolu lu jiitu ñu di ko yónni buñ ko wóoluwutoon bu waxee dañ ko daan loolu amul ndax daa jóge ci mu xunti ñëw di xam ne damaa gis yàlla jibril waaye fekk na ñu tuddee ko al amin nit nag boo amee ci moom siqatu moo gën a rëy imaanu ndax ki nga am ci moom kóoluteef lu mu la wax nga gëm nit boo amul ci moom confiance boo waxoonu dëgg it da nga naan gëmuma dafa am bis sëñ Tuubaa dégg ko ci njaare muy tëgg jóge ci foofu mu dëkk tëgg mi gën di jege ba yàgg mu ne loolu lu mu ñu ne ko Babacar Sarr samam muy tëgg te daa mel ne ci yow la jëm waaye fekk na sëñ bi xam ci sëñ Babacar Sarr loo xam ne xam nga lu mu see teg dane ndax bu ñëwee wax lu mu ci jublu xam nga loolu bokkut ak lañ doon séenoo dañoo defoon dana Babacar Sarr ñëw sëñ bi ne wool leen ma ko mu ñëw mu ne ko lee wax loo ci jublu mu ne dangaa bëri ba daan xeex ba dàq te bakkuwoo man nag mënumaa muñ loolu moo tax may bakku sëñ Tuubaa di ko ree ba yàgg mu ne ko Babacar danaa bakku daa ñëwagul sama dëkk boobee di Tuubaa mooy sama bakk ak sama jumaa jama cey def noonu la dem de su fekk xarqul aadati ak aadatu dafa bokkul ak may ak sañ-sañ yi dafa bokkul wa anna al-fadla bi yadillahi yutihi man yasha te ku ne xam na ne moom yàlla nag lim am moom mënta jeex waaye jox na ci sëñ Tuubaa fadlullahi moom sëñ Tuubaa am na wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha it sañ-sañ yi dafa bokkul wa anna al-fadla bi yadillahi yutihi man yasha te ku ne xam na ne moom yàlla nag lim am moom mënta jeex waaye jox na ci sëñ Tuubaa fadlullahi moom sëñ Tuubaa am na wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaa it ixtisaas nag mooy sañ-sañ fadlu mooy ak may boo boolee ak may akub sañ-sañ ak ñaan ba yàlla nangu ko ak la nga jëf ñu fay la ko ca dëgg-dëgg kenn mënta xam lii fu mu yem min alxadimi ila almaxduumi miizaanu laa yantaxi ajrahu kaylum wa miizaan tagg naa sallallahu alayhi wa sallam tagg goo xam ne la dañoo mujj dañ ma naan dékkal ñu sotti rek waaye nëttatuñ ko peesetuñ ko yooyu mbirum yàlla la day def lu ko soob te doomu aadama nag boo ko sunu borom di sàkk daa bëgg mu defal ko mu def muy kéemaanam malayka yi mënuñoo def lu dul liñ leen digal doj yeeg garab yi duñ jóg fañ ne bu bindee nag koo xam ne wa hadaynaahu najdayn imma shakiran wa imma kafuran daa bëgg loolu moo ko sopp daa bëgg nit di lu dëgër bopp lu kenn xamut lu mu doon waaye moo bëgg lu mel noonu daa liggéey lu ne ba yàgg mu ne naa liggéey loo xam ne di dëgër bopp
xam gi mu xam ne moo ko ciy liggéey nag moo tax nag mu dema di ba ci biir jëfandikoo ci yërmande na ngeen sant bu baax bisu màggal bii bu dikkatee bu leen jéem lenn lu dul bigal nit ñi bigal seen bopp loolu la ci digle na nga daa jullee nag da nga niy jullee naka jekk li nga daa jàngee alxuraan tubarkalla waaye li mu wax mooy nañ ma ci santle yàlla ci ay ñam li ko dale ci ganaar ba ci gileem feet la tudd feet du jaamu yàlla màggal feet la tudd waaw day sant yàlla ci li ko yàlla defal lu ne la ci wax bi mu ko diglee da caa tege ne waaye nag na ngeen xam ne ama masachin ci la ma sunu borom xamal digale ne bu ma nangooti luñ ma jox nee na ma sama jumaa jee naa koy tàmbalee dajale la nee na ma bul may naa la nga di ci jël lu toll nangam ba yàgg mu wàññiti ba yàgg mu ne ma mu ne nee nañ ma bul ci jëlati dara ba yàgg mu ne nee nañ ma bu mu jaarati ci sa loxo ñuy foog xaalis bi di jël am na ñaari at yoo xam ne tegut bëtam ci liñ koy jox jumaa ji lépp a matoon di xaalis te daañu dem ba gis ne dana mas a toll fa mu bëgg dëdul neex a wax nanu sant bu baax a baax na i'malu ala daawuda shukran waaye wa qalilun min ibadiya shakur soo jullee bu yàlla dindee kattan gi mu la may ba nga julli doo dese dara boo wooree loo defal yàlla moo la may na nga ko def waaye sant nag sant dong la ab jaam am ci loo xam ne ci boppam la jóge jëm ci boroomam moo tax mu gën a màgg ci kawe yi dafa am bis ci kilifa yi ku ñëw ne sëñ Touba gàmmu gi weesu de def naa ci lii def naa ci lii def naa ci lii ci njaareem mu ne ko loo ci jublu mu ne ko xanaa delloo la njukkal mu ne ko kon yàq nga sa yëpp xanaa xamoo ne loolu nga man maa tax nga man kon mënumaa fay moom kay neel def nga li ngay def waaye bu fekkee jubluwoo ci lu dul delloo mu njukkal moom mënta ne ndax maa tax ñu topp la sunu borom it loo ko defal day génne bu génnee la nga xam ne moo tax nga mën ko li ngay defee dana ñëw sant gën a rëy ci jaamu yàlla innahu kaana abdan shakura yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo jéggal ma taqaddama min zambihi wa ma taaxar waaye day julli ba fiyam neew ñu ne ko loo ci jublu mu ne afala akunu abdan shakura xanaa danaa sant li ngeen ne defal nañ ma ko lépp looloo tax nag damaa war a sant li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma taaxara du bakkaarum mooy wala bakkaarum jumte déedéet diggante escalier yi dox diggante jaam bi ak boroomam mi ngi toll ne ayatul quran yi noonu la toll bi dara ñëwagul biñ ko ne iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqal insana min alaq bis boobee la daal di gis ne lu tuut gën na koo jéeg jëm ci yàlla mu daal di jéggalu yàlla ne ko fama na ma defe woon ni nga mel ndeke meloon muy benn jéggalu laay ñëwaat muy gën a jege yàlla di gën a gis ne bokkut ak ni mu foogoon toppoo ko ba ci inna fatahnaa laka fathan mubiinan mooy bi alquran jeexee mu soog a àgg ci sunu borom gis nag ne ndekete nii la ndekete fii la ndekete wala qad ra'aahu bil ufuqil mubiin wala qad ra'aahu nazlatan uxraa inda sidratil muntaha yooyu yëpp ay gën a yéeg la di dem waaye tuubut bakkaaru fam tegoon yàlla te ndekete bam demaatee ba gën koo jege xam ne yàlla weesu na fi loolu mooy liñ koy jéggal kon ab jaam day dox rek di jëm ci boroomam te teewut la muy am loolee sant la def sëñ Tuubaa it mboolem xaside yi ñu defee ne day bàkku lam am moom xam na ne am na ko da koo am bi mu ko amee nag muy sant yàlla ci defal gi mu ko koy defal waaye loola xamutoon sax ne nit ñi daañ mas a dem ba gis ko qultu wa qasdiya taxaddusun bi ma lii qaadahu wala yurini niqama li may def lépp maa ngi si jublu waa ma bi ni'mati rabbika fa haddis liggéeyam bi nii la zikrullahi
shukrullahi salaatu ala nabi madhuhu assanaa ala allahi tawxiduhu loolu yooyu la jàpp di ci def li muy def ba am li man kon nanu xam loolu bu baax te jàpp ko na ngeen rafet njort bu baax bëccëg bii damaa gis ku ma nuyu takk ñu bari takk yu weex man xawma lu mu ba yàgg ma laaj am ku ma laaj ne ko luñ ci jublu mu ne dañ ne dëkk bi daa am poussière ma woo ci ñu bari ñëw ma ne leen bu fekkee ne lu ngeen gis ne poussière la de moo tax ma ne fartaqib yawma taati samaau bi duxaanin mubin yaxsha nnaasa haza azabun alim rabbana kshif anna al azaba inna muminuna anne lahum zikre wa qad jaahum rasulun mubin summa tawallaw anhu wa qaalu muallamun majnun pënd ci bérébu bi yàlla fu ngeen ko fi gisee ay malayka wàcc fa arsalna alayhim riixan wa junuudan lam tarawha wa jaala kalimata alladina kafaru sufla mooy ñu ko bëggoon a suul moom sëñ Tuba wa kalimatullahi hiya al ulya mooy sëñ Tuba ñu di ko suul mel ne kuy suulub takk ndeer saa yuñ ci xëppee dara takk ndeer bi féetewaat kaw ma ne leen ku ci noyyiwut poussière bii loola dal yaa ko teg sa bopp ku ci noyyi loola dal ñëwaat ne ma neel damaa sot dara du ci dal ni sunu borom bëgg a rey ñiy màggal si mel ne amul nu mu leen reyee wala bëgg leen a mbugal mel ne amul nu mu ko defee xanaa di def pëndam daal di ne naa bàyyi buñ nooyi dootu ñibbi bu ko neexoon kenn du jug bu ko neexoon ku ne dee ci sa biirum ne ñii dund ñii bu ko neexoon suñu biir climatiseur bi la ñuy rey fekk na kon mën na leen bàyyi leen di wéyam xel tubaab yee def noonu innahu fakkara wa qaddara fa qutila kayfa qaddara summa nazara summa abasa wa basara summa adbara wastakbara loolay tubaab loo ko wax bu def nii xalaat ko natt ko sunu borom ne waaye buuxun ma leen ak ni ñuy natte ni ñuy seet summa abasa wa basara booy tàmbalee wax ci yàlla ñu seen kanam bi ñuy gën di bàgg ak ñëw adbara wastakbara loolu jullit du mel noonu jullit day jëfandikoo xolam tëj am xelam su boobaa seytaane mi nga xam ne ci waswasatu yu waswisu fii suduri naas nit du nattable nit du xalaat nit day gëm bil xaybi te li ngay gëm nag doo ko gis ma kaana allahu li yazara almuminina ala ma antum alayhi xata yamiza alxabisa min altayibi loolu moo ko wax nee na bala ma leen a bàyyi xam wax yéen dëggam déet dama leen di seetlu dama leen di seetlu ba noppi neeti ci wa ma kaana allahu li yutliakum ala alxaybi te du ma ne kenn dama lay seetlu xam nga loolu bu ma la nee yow mii dama lay yónni Mbakke wala Njaaréem waaye da ngay dox fekk am na koo xam ne nee naa ko taxawal ci tëli bi yor sa oto bu la maam Ndiaye rombee nga dugal ko ci oto bi waaye duma la wax loolu dama la naan da ngay dox xool na nag ba xam sama ndigal jaral na la doxam déet ma kaana allahu li yazara al muminina yi lay wax de nañu weddi waxu leen ala ma antum alayhi xata yamiza al xabisa min al tayibi wa ma kaana allahu li yutliakum it ala al xayb danaa leen seetlu te duma leen ne dama leen di seetlu moo tax nag boo gàntoo moo xam ne da ngaa gàntu boo nangoo mu daal di lay xam te fekk na loolu ngay séentu doo ko gis moo tax sunu digganteeg yàlla nan ko àpp fu dul fekke fu xam ne du fa àgg nanu yàlla gënal sun bakkan nanu yàlla gënal sun alal nanu yàlla gënal sunu der te bu boobaa duñ ñàkk sunu der duñ ñàkk sunu alal duñ ñàkk sunu bakkan ndax yàlla dañuy seetlu rek li gën a réy ci liñ jàpp ne ab jaam du ko amati mooy wax yu wa awxee rabbuka ila naxli xorondom du nit te da koy wax wa awxeynaa ila ummi Moussa jigéen la te da ko wax yu wa id awxaytu ila alxawaariyina an aminu bi wa bi rasuli taaliba yu Seydina Isa yi gëmaguñu booba nee na maa leen wax yu ñu gëm Isa sunu borom lim yor lépp ak may la tudd ak coobare lu ko soob lay def waaye nag dafa am lu am wa iz lam yahtadu bihi fa sa yaquluuna hada ifkun qadim doomu aadama lu ko yàlla may mu ne lii am na ndax maa ko moom bu ko may ga teggee nag mu ne lii caaxaan
waxi sunu borom laa wax wa is lam yahtadu bihi yéefar ya mu ne ko li tax yéefar yi naan ifkun qadimun dañ koo mënta am wa is lam yahtadu bihi biñ mënta am lii ma def ci yow fa sa yaquluuna hada ifkun qadimun yooyu yëpp nag téere yi buñ nu sànq xam nga lu wér alquranul karim di jóge ci yàlla keneen ku wax xalaatam nga wax da ngaa wax sa xalaat la téere tudd wax sa xalaat 1970 laa gëj a yërub téere sëñ ma dem moo ma doon jàngal bi mu may jàngal téere bu ne moo may wax bi may dal mu agsi ci soiraaw ma tàmbali ba yàgg ma ne ko man de damaa jaaxle ndax li may jàng yéefar la ba ma reyee nit ka ba ma tëddeeg jigéen ja ba ma naanee sàngara sa bu ma amoon ndigal day ba ko mu ne ma bàyyi jànguma ko ba mu jeex sama laka shawqun baadama kaana aqsara wa xallat suleyma batna qawwin fa araara kinaaniyatun baanat wa fi sadri wudduha mujawiratan gasaana wal xay ndax lu ma jàng dama koy mokkal naan katu sàngara nag neexuma moo tax ma ne ko bu ma amoon ndigal de ba ko mu ne ma bàyyi bisimilah mu ne ma kon dalal xalil ñaari xaaj la bu njëkk bu mujj ñu tàmbali xalil ba ma jàng ca defe naa xawma ñaata buntu fàtte naa ko ma ne ko fii de danaa amatu lu may wax koo xam ne bu waxee ba wax bi daanu danaan fii xilaafun taawilun taawilaani taawilaatun taraddudun aqwalun qawlun lan laa mën a jariñoo ci téere bi mu ne ma wax nga dëgg ma ne ko ndax sañ naa koo ba mu ne ma bàyyi topp sa moroomum jaam moo xam ne xamoo lu mu la gënee ndax da nga koo dégg mu tax laa weddi li nga teg sa bët dofa koy def waxkati seeni xalaat lañ ngir yi juróomi ngir a am juróomi dëgg mën naa am juróomi dëgg génn dëggay am xam nga lu wér ñii seen maam lañ def nekk ci jamono ju jafe-jafe risque bu ne mën la fay fekk nga nekk ci àll di tumuranke jaami yàlla yi gis la xam ne yow mi ci yàlla nga jëm ñu jóg topp la waaye diw def na téere kon naa def bu ko raw dañoo amoonu jot jàmmit am booba waaye kon ci bu bal newun tuy ñu daw bu nu téere tee gëm leen war a gëm alxuraan nag mooy dëgg moom xadis yi it yu bëree bëri doon nañ ci dëgg waaye boo gisee ñu naan alxadisu saxee ak naan al ahadisu sixa wax nañ ne kon am na ci wérul al ayatu saxixa nag du ngeen ko dégg al ayatu sixa du ngeen ko dégg lépp lu ngeen gis ci alxuraan yàllaa ko wax waxi yàlla daal moom waxi yàlla la bu la neexee jëfal bu la naqaree jëfal loo fi gisaat nag xadis toppaat ci te du lépp kon bu nu dégg gënal gis nanu am fu la man de ñaari téere yooyu loolu la wax ñu bàyyi la mu soog ma ne ko kon bu may jàng mu ne ma mu kashful xijaab mu kashafatul téereb ilmu nujuum la boo xam ne sëñ Ahmad Dem Sokone defe naa moo ko def mu ne ma kon jàng ko mooy astronomie moom laa mujjee jàng ci moom wal arabiyu in jahilta ma mada minhu fa ayyaama wa ussu al fara min ajamiyika fa kullu ma baqa fa huwa allasi tatlubuhu ya muntaqa topp ko noonu wasawi bayna qadamayka wamdudi qadamaka al yumna li yusraka fa ayu mawdiin waqafta fihi fa huwa allati qad kunta taqtafi mooy boo bëggee xam xibla da ngay jàkkaarloog biddiw bi féete nii ci càmmoñ ci nii ba jàkkaarloog moom nga war a gis sa tànk bu ndeyjoor ba mu jub xoj bi ci des def nii mu ne la war a ngil sa tànk càmmoñ mu fekk bi ci des fa nga jublu mooy penk loolu ma ne ko lii moom am na njariñ man mën naa koy dégg taawilun taawilaatun taawilaani xilaafun taraddudun ba ma rey nit ka ba ma naanee sàngara si yàlla tegu na ko xam si yaa ngi fi yëpp a ngi fi bu ko defee ñu baax ñi liñ def kenn di gënu leen di dégg loo xam te ñoom bu ñu demoon ba juum ci arab moo gënal yàlla naar ba gën a wax dëgg sallallahu alayhi wa sallam bilal bu ma saa noddu ashhadu ji day mel ne ko naan asadu biñ ko waxee mu ne leen
asadu Bilaal yi moo ma gënal seen ashhadu yi nodd ñii ngay gis Bilaal la ko fen dug wax yu niiwu koy kaay di noddi nii jëkk nañuy nodd ci béjjën mujj buy nodd danaan kaay di def nii loxo yi su ngeen gisee nodd buñ ne allahu akbar daal di wax ndànk ba yàgg ñu fittiwaat bu Bilaal masa di nodd dafa am bis Omar ibnul Xattaab tuubagul ñëw ne ko yaa ngi yàq sama nelaw bot ci jësi Bilaal ne xiim wàccal ci suuf ñaari Omar yooyu may wax koo ca fekk nelawut nga jox ko bi mu wàccee mu fekk ñëpp yi nelaw Omar ñëpp yi xaran ñoom ñaar mu ñëw ne ko ñoom ñëppay nelaw mu ne ko ci ëllëg sa mu ne ko demal koo ca fekk mu jaaxaan nga sol ko Abu Jahlin dëteenu di nelaw Omar ibnul Xattaab jaaxaan ñu sol ko nurul iman te fekk na ba ci bëccëg gi takkusaan gi mi ngi wax Muhammad lu kenn xamul mu jékki-jékki rek ni ashhadu an laa ilaaha illallah ca kaw naka mu toog ba xel mi dikki mu daal di fàttaliku lim tere woon Bilaal ak nodd mu ne li may jëkk a def mooy dem ne ko nodd mu daal di ñëw Bilaal séen ko boobu yoon moom dëpp bañ a ñëw mu ne ko kaay mu ñëw mu ne ko ku la ne woon bul nodd mu ne ko yow mu ne ko maa la ne noddal ca kaw nag moo waral bu ñu ne ashhadu an wax ndànk ba yàgg ñu fittilaat nodd bi da soo niiru loola la Seydina Omar moomu nag ngëm gi nga ko jox te jaaru ci Seydina Muhammadin lu dul ñaanal ko moo waral li alxaqu maaka wax nañ ko ñetti yoon sallallahu alayhi wa sallam wax na ko saa yu weranteeg ñoom ba alxuraan di koy ànd ak moom am na boo xam ne daf nañ man de Abubakarin moom daa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne xeex bii nga nu sam say bokk rek la ñuy rey xanaa mënuñu bàyyi rey gi tey def ku nanguwul ñu laaj la alal ndax yow sunu borom xamal na la ko ne boo ko nee denc nga nangam bu ko joxewut bu dana ko joxe ñu waxtaan Omar ne man anduma ci loolu danga yàllaa la ko waxam xalaat la mu ne gaa yi tontu leen ñoo ko wax dëgg yàlla de dañ ko bëgg mu ne man anduma ci daal di toog fee balaay alquran ji wàccee maa kaana li nabiin an yakuna lahu asra xatta yusxina fi l ardi turiduuna arada dunya wallahu yuridu laaxira wala kitaabun min allahi sabaqat lamassakum fima axastum azabun azim fakulu mimma ganimtum xalaalan tayiban wattaqullah laay ji def ne benn yonent bu sañ a dem di nangu yëfi jàmbur ci demut xeexe amut daa mel ne yéen poñatum àddina ngeen bëgg te man àllaaxira laa bëgg su ma leen yërëmutoon li weesu danaa leen ci def lu metti kon nag jéggal naa leen li weesu waaye bu ma amati sallallahu alayhi wa sallam ne ko alxaqu maaka ñu demaat ba yàgg sàngara ñuy werante sàngara buñ ko waxee mu ne man naanuma ñu ne ko gisoo nag ci alxuraan fu ñu ko teree laay ji jëkk a wàcc def ne yasalunaka an alxamri walmaysir qul fihima ismun kabirun wa manafiu linnas wa ismuhuma akbaru min nafihima loolu tëréwu ko daf ko ne ñu ngi lay laaj sàngara waaye nee leen njariñ a ngi ci lor a ngi ci lor jee ëpp na ñu ne Omar loo wax mu ne naanuma damaa naanu ñu toog ba yàgg alxuraan ne laa taqrabu salaata wa antum sukaara bu ngeen di julleeti bu leen màndi xam nga kon mooy waaye bu ngeen julliwul sañ ngeen ñu ne Omar xaana fii ne nag xam nga ne mu ne ma naanuma damaa naanu waaye bi alxuraan ji wàccee innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibuhu daal di ara sallallahu alayhi wa sallam ne ko alxaqu maak yaa am suuratul muminuuna ñëw laqad xalaqna al insana min sulalatin min tin summa jaalnaahu nutfatan fi qararin makin summa xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna al alaqata mudgatan fa xalaqna al mudgata idaman fa kasawna al idama laxman summa ansha'naahu xalqan axar Omar toll fee ne fa tabaraka allahu axsanul xaaliqina ci alquran waxagu ko alquran di wàccaat tàmbalee ci fa tabaraka allahu axsanul xaaliqina mu ñëw ne ko alxaq maa waaye leer gi daa jaarul ci kenn sunu borom da ko yeel da ko gindil boppam waaye li kiimaanu mooy
Omar ak fit ak ñame gi biñ ne sallallahu alayhi wa sallam génn na àddina ku ko war a dékku Omar a war a am fit bi ndax ñame gi Omar a génn ne ku ko fi waxati ma rey Abu Bakarin mi bëgg bay jooy fu mu toll moo jóg ne ko boo ko fi waxatee nga gis sunu borom ni muy wëlbatee kee dañ ko daldi renforcer ngir lim ko war a wut kee daldi gëlëm te ki am fit dafa am bis benn yahud sallallahu alayhi wa sallam ameel ko borob tàndarma mu ñëw fekk ko fi mu toog mu ne ko yéen bani Hashim du ngeen fay bor waaye du ma jógi soli dàllam waaye bala ma fi jóge nga fay ko sama bor Omar daal di bocc jeesi ji ne ko bàyyil may ma wax ko ni ñuy fayoo bor yonent bi ree ne ko déedéet wax ma may fay bor daal di ne nañ ko dajalee ñu dajale lu toll ne li mu ko amee loon mu ne dolli leen ci loolu ni tolloo dàmpe ko ndax bi nga yëkkatee sa jaasi tiitloo nga ko tiitaange ji nañ ko faj ñu dolli wàcce lu na toll yow dina ko dama doon seet jikko yi yonent benn ci desoon mooy yonent du mer ginnaaw meroo nag ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kon yooyu yëpp sunu borom mi ngi fi mu ne te du fa jóg mi ngi yori mayam te du jeex waaw boo yoree kaasu wiit di dikk ab taw kaas bi moom kaasu wiit moom gis ngeen ni mu toll waaye taw bi yëpp la boo yoree ab pot yaa yor pot la nga dikk daal yaa xam waaye yàlla moom mi ngi taw allukaañ da cay taw li taw ci kaw géej gi kon xam nga kooku bare leen waaye ni ngay taateen nag ni ngay am yàlla na yàlla dimbali nu taatan bu yaatoo waaw duggaat ci biir taatanu sëñ Tuubaa gi te bañ koo génn yàlla nan dale ci moom yem ci moom ndax la ko jëkk ci noonu la gën fii na murit boo gis lu ko dal mooy lam bàyyiwut boppam ak sëñ Tuubaa fa la ko problème di tàmbali di waaye loolu bàyyeeg sëñ Tuubaa loola defa murit bu ne nun ñii mu fi bàyyi lu yàqu ci suñu biir mooy boole ci ku ci bokkut ndax bi mu ñëwee da doon tànn ñoom fi bàyyi ñu ne da leen cee boole ci nit yi ordinaire boo baree xaalis nu fat la boo amee pouvoir nu fat la boo mënee wax nu fat la yooyu yëpp nag gàllankoor la ci noonu waxkat wi bala laa bàyyi ne la sa bàyyi gënu la boroom alal ji lu mu am jox la te fekk ak lixóor la def boo xam ne balaa man ñetti fan mu ñëw ne la wax ci jàng tubaab nag lu mu gis muy mbooloo moom pour moom projet bu ñu war a organiser ñu ne la defal fondation bi ñu tëralal la ko noo xam ne doo mën lu dul bàyyi koog ñoom ñoo koy jariñoo yow nga ni kuttufe te fekk yàlla defal na la loo xam ne mën nga caa bañ a bokk sëñ bi li nu yàlla defal gënoo juddu fekk ko gënuñu nit yi te dañuy ñàkk di nu jox gënuñu nit yi te dañuy ñëw di nu liggéeyal ku ci faatu ñuy siyaare fañ la suul xaalis dafa génn bu toll ne bañ la doon jox lii nag ku ko am war nga koo xam te kenn du mënu la koo xañ te kenn du ne maa la ko jox sëñ bi lii nag du gént duy lépp du dara dafa am kon nag ñàkk fayda gi lu ko war a andi séenine gi lu ko war a andi fàtte suñu bopp gi lu ko war a andi nan xam li nu yàlla defal xam li la yàlla defal nag bokkut ak bew bokkut ak yabaate bokkut ak tooñ moom ku koy def doo mucc sëñ Tuubaa dane du ma leen ne bu leen tooñ dama ne bu leen fayu sëñ Tuubaa dane bu leen fayu ku dul fayu dana tooñ waaye nag nan xam sëñ Tuubaa nag feneen nit nañ xam li leen yàlla def foofu la wax bi nekk waaw buñ bëgg dara lu dul li nu yàlla defal jërëjëf يا حفيظ ربنا ما خلقت هذا باطلا فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على آل ياسين وسلام على المرسلين سلاما سلاما بردا والسلاما سبل السلام سبل السلام سبل السلام إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام